comme niñ leen ko waxee woon nag weeru koor gi day ànd ak li nga xam ne moo nekk ay coppite maanaam ay changement donc tous les jours de la semaine vous retrouvez votre plateau Allo Matin à partir de 12h30 ngeen ci ànd ak ki nga xam ne moo nekk Oumy Khayri Cissé mais nag bi yoon Ndeye Asuba dama koy jéggal li nga xam ne moo nekk matinal bi ndax xam ngeen rek programme guddi gi day yàgg lool ci loolee nag plateau Allo Matin yi dañuy ci ànd ak suñu ay invité yu yanj ñuy waxtaani li nga xam ne moo nekk li gën a fës ci wàllum actualité politique moo xam mu nekk ci biir réew mi wala sax ca bitim réew ca loolee nag ma daal di bàyyi rek sama gan gi mu daal di nuyoo ñu ko woowee ki nga xam ne moo nekk at xanaa Dramé nekk ci li nga xam ne moo nekk mouvement taxawu sa askan donc ma daal di koy bàyyi rek mu nuyoo tax na maa ngi lay ziar bu baax a baax. maa ngi lay fay bu baax a baax Oumou Khayri di la ziar ci koor gi mbaa koor gi jàpp la rek. waaw non pas tellement nag macha allah. d'accord ñu bàyyi la nga nuyoog internet yi. waaw ñu ngi lay nuyu ñu ngi leen di nuyu ku ci nekk ci turam ak santam di la nuyu yow mi nga xamante ne si yow yaa ñu dalal. oui di nuyu ñi nga xamante ne si ñi ngi ñuy seetaan mbokku internet yi ak ñi nga xamante ne si ñi ngi seetaan. di nuyu askanu Sénégal. di nuyu kilifa diine ak kilifa aada yi. di nuyu kilifa réew mi muy son excellence monsieur le président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye. di nuyu son gouvernement ak le chef du gouvernement muy le président le premier ministre Ousmane Sonko. di nuyu ki nga xamante ne si suñu deuxième institution aussi moom moo ko dirigé muy El Malick Ndiaye. di ñaan ci réew bi jàmm di ko sàkku ci ñëpp di ñaan yàlla na yàlla jàmmal ñëpp di baalu ñëpp ak aussi di baal ñëpp ak. mu ngi noonu ami internet Allô Sénégal am na solo bu baax a baax ñu àddu yi tamit wala sax ñu daal di desandi ci li nga xam ne moo nekk dans le secteur du trésor public ndax ni ki démb aussi li nga xam ne moo nekk la cellule nationale du traitement des informations financières mu nekk CENTIF mu ngi interroger wu également ci li nga xam ne moo nekk la direction du trésor ndax trésor jamono ji bëri na coow lu bëri coowu tabaski ngom bi dafa jiitu ñu tegaat ci li nga xam ne moo nekk l'histoire des 125 milliards yi nga xam ne daal dinay concerné l'ancien député noonu lañ ko mën a tuddee ginnaaw bi ñu teggee li nga xam ne moo nekk son immunité parlementaire mu nekk Farba Ngom sur les 125 milliards tey ji ñu gisaat encore une fois que ne li nga xam ne moo nekk trésor public bi dafa daal di impliqué wu mu nekk des transactions yoo xam ne day dox ci diggante Tahirou Sarr Farba Ngom Tahirou Sarr Farba Ngom wala Tahirou Sarr ki nga xam ne moo nekk Farba ñu ciy tudd également ki nga xam ne moo nekk Ismaïla Sarr nekk le frère de Farba Ngom et d'autres personnes yoo xam ne dañ ne Farba Ngom et ses complices gis nañ ci dans le même dossier ñu ciy tudd ki nga xam ne moo nekk Amadou Sall da ci tudd ki nga xam ne moo nekk Racine Sy l'homme d'affaires ñu ciy tudd keneen ak keneen ak keneen ak keneen ba tey jii ñu daal di ci insérer li nga xam ne moo nekk le trésor public alors tey jii boo doon am jàngat ci trésor public bi ak taxawaay bi nga xam ne am na ko ci alalu askan wi lan lay doon. li may njëkkee jiital ci kaaw comme ni nga ko waxee rek sànq comme ni ma la ko waxee sànq rek. trésor public daf ci am loo xamante ni si aussi tamit comme ci télé la ñuy wax te aussi daf ci am loo xamante ni si man li Ousmane Sonko doon wax. ci li nga xamante ne d'accord ma ceeg moom ci benn côté. le premier ministre Ousmane Sonko bi mu naan man gëwuma secret d'état. mais dafa am loo xamante ni si ci biir liggéey dafa am secret ak liggéey boo mun di gis. même secteur administration bi dafa am secret. loolu mënuñu ko dindi te secret boobu rek buñ ko xasee ba pencoo ci mbedd rek nekkatul secret ñëpp a ciy jot te bu ci ñëpp jotee am na ci lu bëri loo xamante ni si mënatuñ ko gérer. li may wax nag ci kaawu Farba Ngom am na ci côté boo xam d'accord naa ci ni gestion bi gouvernement bi doxee. wala yoon ni mu ci doxalee mais am na ci côté boo xam ne man je suis pas d'accord. ñu njëkkee kon ci li nga xam ne ci moom nga d'accord ak. waaw ci li ma d'accord xam nga bu ñu nekkoon ci état de droit man dafa am loo xamante ne je pense que ne soo ko defee trahison laa ko tuddee. nga soo ko defoon dëkk yu mel ni Chine wala nga def ko ci yenn pays asiatique wala yenn dëkk yi développé yi. dañ lay teg publiquement dañ lay rey parce que loolu trahison la. da nga trahir sa dëkk. parce que Farba Ngom man li ma njëkk a jàppee ni foofu lañ ko war a njëkk a woowee. moom moo taxaw Farba Ngom. Assemblée nationale kenn neexalu ko mu ne man ak diw demoon nañ ci bërëb sàngam dem jëli ji nangam ak nangam. loolu tey bu ma dokkoon procureur de la république moment boobu war naa ko woo ni ko indil ma justification lan ngeen demoon jëli. mais nee nañ jox nañ Thier parce que tudd nañ Thierno Alassane. waaw Thierno Alassane mais xam nga loolu c'est grave. c'est grave ci dëkk état de droit bu jaar yoon nga taxaw député ñu élu la par suffrage direct nga taxaw nga ni man ak diw mii nii dem nañ jële ji ci bërëb nangam soit enveloppe la wala mun ci munti wax bu weddee ma génn wax li may wax non seulement ça mais récemment gis nañu ni benn gars bu nekkoon kër Farba Ngom ñu jàpp ko ci 900 millions de francs CFA n'est-ce pas 900 millions de francs CFA
mais xam nga tey te waa ji sax mi ngi tooñ naan gars yi ñi ngi tooñ ni nee na bi mu koy jëli am na yenn saako ñu fa bàyyi. mais Farba Ngom fonction yi la yor. député la. nekk maire. amul benn nekkul entrepreneur bu nit ñi mën a gis waxuma nag. yi nga xamante ne mais aussi moom ci boppam nee na moom courtier la. waaw mais courtier xam nga bu ñu naxante. Farba Ngom yor amu fi marché boo xamante ne gagné na fi 2 milliards. ci lu ñu mën a gis marché boo xamante ne bu légal bu ñu mën a gis bu légal boo xamante ne si moom moo ko def dox ko ba mu mat mu gagné ci 2 milliards man gisuma ko ci. mais quand même il est milliardaire. mais il est milliardaire fan la ko jëlee mais loolu la ñu war a njëkk a gis loolu la ñu war mais dëkk bu jaar yoon un fonctionnaire waroon nekk un milliardaire suñu waxtaan rek te dëgg tax dëkk bu jaar yoon. nga nekk fonctionnaire waroon nekk milliardaire. yow maire Agnam nga ak honorable député lañ lay wax mais fan nga war a jëlee ay milliards ba ñuy sàcc ay 900 millions ci sa kër. non seulement ça Farba Ngom du tey la am xaalis en 2014 bu ngeen fàttalikoo ci la taxaw publiquement ni man sama kër bi ma tabax 1 milliard lay jar Farba Ngom moo ko wax. ci la taxaw mu ne yenn ministres yi sax. bu conseil des ministres amee wala bu ñu gisee ne remaniement mi nga am ñoom dañuy ñëw sama kër di ma côtoyer pour à ce que ku ci bëgg poste damay jël sama bloc noonu noté la laaj ban poste nga bëgg loolu Farba Ngom moo ko wax kon Farba Ngom jubadeem du tey la ko def. yàgg na ko def nit ñi di ko gis mais Sénégal nag dañuy bàyyi leen di ko bàyyil ba mu am foo xamante ne dafa àgg te ñi war a wax ñi warta wax bu ñu waxee rek musiba day am ñi warta jëf bu ñu jëfee rek musiba day am kaaw Farba Ngom moom man je pense que ni moom yow ñu lay jiiñ liñ ñaan ku ñuy jiiñ li ko olof di waxee dem fekk la ngay soccoo yeeru li yow waxaguñu dara nga pare yow say avocat wane ni pour yow nga am liberté provisoire pare nañ pour teg caution kon kooku moom wane nañ carrément vraiment moom liñ koy jiiñ moom moo ko def mais quand même dans ce dossier liñ ci nemmeeku moo nekk ñi nga xam ne tey jii ñoo entouré Farba Ngom donc mën nañ ci cité ku ci mel ni Aïssata Tall Sall mën nañ ci cité ku ci mel ni l'honorable député Abdou Mbow mën nañ ci cité également ku ci mel ni Pape Malick Ndour Mansour Faye n'en reste pas derrière bëri na tey jii ci kuréel goo xam ñooñu nga xam ne ñoom dañoo nekkoon biir APR ñoom ñu ngi xam leen ne Farba Ngom liñ koy toppee dara def ko ci daanaka sax dañ naan dañ koy teggil tuuma or que ne Farba moom ginnaaw bi mu toogee ci penc mi ne def naa njaaxum loolu weesu mu ne jox nañ ki nga xam ne moo nekk Thierno Alassane Sall même si bu fekkee ne Thierno ba tey gisuñu ko exactement mu daal di tontu mu mel ni Farba Ngom gars yi xamoon nañu li nga xam ne moom la def mais nanguwuñu woon a wax ne exactement xam nañ ne Farba def na loolu waral tey ji yoon daal di koy teg loxo mais de ça Oumou Khayri dafa wax loo xamante ne si mais c'est raisonnable waa ñenn ci waa APR bañ ko tontu parce que toog na publiquement mu ne su ma daanoo du man rek man maay daanu toog na publiquement di menacer ay responsable biir APR ñëpp gis ko publiquement kon kooku tey am na ñoo xamante ne bu ñu taxawee benn position bi ñun duñu bett dama ni suñu nekkoon ci état de droit Farba Ngom warul nekk sax sous mandat de dépôt Farba Ngom ci lii dafa yàgg nekk loo xamante ni dafa yàgg di raam Farba Ngom bu ñu nekkoon ci état de droit état bu jaar yoon nee naa la am na dëkk yu mu ko doon def dootul exister ci dëkk bi parce que lii trahison la haute trahison lañ ko mën a tuddee parce que sa dëkk jox la di la defal nangam mais koo xam ne amoo benn poste de responsabilité. du marché benn boo xamante ni si mun nañu ni Macky Sall signé na ko jox la ko wala benn ministre signé na ko jox la ko. kon kooku man je me pose la question fan nga war a mën a jëlee yenn somme xaalis yi. mais quand même nee na Macky jox na ko. waa léegi Macky jox na ko ci ban cause la ko joxe. dañu indi justification ci ban cause la ko joxe ci nan la ko joxe. xam nga problème Farba Ngom bii man gëm naa ne ñi muy daaneel dina bëri. ñi muy daaneel dina bëri. ba ci régime actuel ah. ba ci régime actuel ñi muy daaneel dina bëri. mais attends parce que aussi dañ ne lorsqu'on parle de jubal jubanti maanaam lépp loo xam ne dafa alors la question est si je comprends bien donc est-ce qu'il y aurait pas de personnes yoo xam ne tey jii ñu ngi ci bi gouvernement actuel bi. or qu'ils sont concernés mais Farba dégg nañ ko fii yow Oumou Khayri dégg nga fii tuddewul tur mais wax na fi ba wax fi ay inspecteur des impôts yoo xamante ne si kii impliqué wu nañ ci liggéey ak moom. Farba Ngom wax na ko publiquement ñëpp dégg ko. kon mën nañoo xaar ñeneen ñoo xam ne ñu ngi ci gouvernement bi mais nag li ñuy xaar ci nguur gi xam nga boo yëkkatee benn mbir Ousmane Sonko dafa am lu mu wax parce que boo gisee tamit. am na ci loo xamante ne des fois li tax sénégalais yi di am benn malentendu ci yenn yi les hommes politiques ñoom ñooy bëlëfe les sénégalais xam nga lii lépp dafa nekk li nga xam malgré Farba Ngom ñun ñëpp xamoon nañu ni état dina dal ci kawam. mais bu état di dal ci kawam dafa am loo xamante ni si wax naa la waxtaanu biir nekk la. gis nga bu ñu deful la séparation des pouvoirs. parce que fii pouvoir yi fi nekk judiciaire exécutif législatif. la séparation des pouvoirs bi nga xamante ni si régime actuel promettre woon nañu ko man ba léegi gisaguma ko. kon da nga jàpp ne séparation des pouvoirs amul ci ba tey. parce que Ousmane Sonko moom moo toog Agnam
mu ne élection yii la Farba Ngom di gëj a bokk ci élection. mais loolu est-ce que aussi waxu ko woon en tant que leader politique. mais parce que xamoon nañ ñi fii la jëm. d'accord parce que ñoom avant ñuy man am na ay sources yu leer yoo xamante ne même bi élection yi di déroulé gars yi amoon nañ ay sources yu leer que ni amoon nañ ay preuves yu tangible que ni bu élection yi jàllee moom Farba Ngom dañ koy denc loolu man am naa ci lu ma leer naa ñi. d'accord léegi nag problème bi mooy que ni loolu su amee waruñu koo politiser waruñu koo def li nga xamante ne si mooy attaque personnelle. dañ ko war a def parce que yoon moom moo jaral ñu tëral ko teg ko ci yoon léegi nag li ci am mooy. xas nañu ba dugg ci fond bi. nañ ci continuer ndax man am naa ci ay lu ma leer que ni am na ñoo xamante ne si gis nga dossier bi bis buñ ko continuer di nga toogaat fii nga wax ma ko. mais moom le premier ministre Ousmane Sonko nee na yow tamit bu fekkee ne da nga bokk ci gouvernement bi sax te ñu lay tudd ci loo xam ne daanaka lu tegginewul ak yoon la s'il le faut ñu dàq la wala ñu xool nu ñuy def. li tax mënuma ko gëm yow est-ce que mus nga bëggoon naa ngeen wax ci est-ce que mus ngeen a demander Ousmane Sonko ci problème mu Cheikh Tidiane Dièye bi. Cheikh Tidiane Dièye ak directeur am bi directeur ONAS bi. mus nañ demander question boobu li tax ñu xëy dàq directeur ONAS. moo am ay secret yu mu dévoilé wax. te ba léegi loolu amul benn poursuite amul benn procédure bu ñu teg lu jëmale ko ci kanam. kon loolu ñun war nañu jaaxal gis nga mbir yi bu mu nekk nëbbu doom làqu doom duma doom. da nga jàpp ne loolu moo ci am. waaw non des fois damay gis ci yenn doxalin yoo xamante ne si man loolu moo ci am. yu ci mel nan. waaw mooy li ma la wax noonu. d'accord te Cheikh Tidiane Dièye bu ñu nekkoon ci état de droit war nañ ko ni ko carrément ñëwal nga layal lii ñu la wax parce que sa directeur moom moo taxaw. yow yaay la ministre mu taxaw mu ne lii ak lii wéetuma ci wax ay wax yoo xamante ne ñun ñëpp gis nañ ko publiquement kon tey bu ñu nekkoon ci état de droit war nañ ko te beneen affaire tamit Ousmane Sonko toog na fi taxaw na mu ne carrément ci élection le ministre de la justice ak ministre nangam ci sama ndigal la ñuy dox su ma neexee man maa leen di saisir ñoom ñu saisir le procureur de la République. ndax da nga jàpp ne yéen peut-être erreur de communication la wala li nga xam ne moom la ñuy bëgg di wax duñ ko mën a exprimer à 100% comme ni ko nit ñi mën a déggee. erreur de communication la waaye dañuy jël Sénégal def ko moomeel gis nga président yi fi jot a jaar yëpp lii mooy seen problème. mais gars yi nee nañ ñoom gisuñu loolu. non si loolu moo am parce que boo xoolee tey. oui président Wade bi muy jugee. pour bàyyi siège bi c'est tout un problème parce que dem na ba jàpp ne Sénégal moo meelam la Macky Sall ay nit ñoo waxtaan ak moom mais ñun ñëpp li mu bëggoon xam nañu ko. malgré bilan bi nga xamante ni si vraiment man dama koy rafetlu à chaque fois fu mu munti toog. malgré am na ci ay points yoo xam ni d'accord ma ci ak moom mais teg na bilan boo xamante ni si lu visible la lu leer la voilà. mais nag moom problème am moom aussi tamit moom moo demoon ba ñoom dañuy bëgg a dem ba mu mel ni liñ leen di dénk dañoo fàtte ne askanu Sénégal ñoom ñoo jël mbir dénk la ko comme ni ma jëlee sama téléphone ni la téel ma bu ma ko soxlaa mun naa la ko laajaat. mais tey dama gis ni lancé bi nga xamante ni si régime actuel mi ngi ci nekk bu ñu oytul rek mun nañu dugg ci pax boobu te loolu bu ñu ci duggee rek mun na leen a jural fitna boo xamante ni si mun na ëpp loxo. voilà mi ngi noonu. mu ngi noonu ami internet Allô Sénégal bu ko defee rek ñu àddu yi tamit daal di jàll ci li nga xam ne moo nekk beneen ponk bi ñuy dugg mooy gis nañ ne rapatriement yi maanaam dàkk gi bëri na lool jamono ji plus de 3000 personnes licenciées dans tous les secteurs peut-être dans les secteurs concernés la ñuy wax mais également dañuy daal di ñëw fi nga xam ne moo nekk AIBD donc gis ngeen ki nga xam ne moo nekk le directeur général daal di àddu di ci jëm muy wax ne li nga xam ne moo nekk l'effectif est énorme par exemple bu ñu waree daal di liggéey loolu yi nga xam ne moo nekk les 270 personnes ñu daal di fay jël plus de 500 personnes tey ji mën nañ ne AIBD au niveau de cette administration plus de 900 et quelques personnes tey ji ñu ngi fay liggéey mu nekk un sureffectif boo xam ne xaaj ba yëpp mën nañ ne une centaine de personnes daal nañ leen licencier ci secteur boobu ndax jàpp nga ne lu normal la wala jàpp nga ne également niñ koy defee à la hâtive ban jàngat nga ci am. waaw avant tout loolu mënu ma jàpp ni lu normal la je pense que ni damay leen ni massawu coono. ñi nga xamante ni si parce que dafa am loo xam da nga koy xool ci sa bopp ngay nekk boroom kër am lu lay xaar xëy un bon jour ñu ne la licencié nañ la loolu du ma ne lu ñaaw la. lu metti la. dañ koy bokk naqar boobu ak ñoom parce que rek incha allahu rabbi bis yi di ñëw. am na ci syndicat yoo xamante ne si war naa ci ànd ak ñoom ci combat boobu noonu. ay manifestation yoo xamante ni si yu ñu war a amal pas manifestation nag yi gars yi di amal. teg ko ci yoon ci règle ba nga xamante ni si dañu koy autoriser ñu def ko loolu maa ngi ciy dox mais nag li may bëgg a wax rek mooy gis nga Oumou Khayri dafa am loo xamante ni si nguur gi foog ñu bàyyi ko xel dafa am ce qu'on appelle promesse électorale mooy bu élection jotee da nga yëg ci sa oto
nga wax ni su ma yéegee dinaa def nangam dinaa redresser dëkk bi dinaa def nangam ku defoon nangam dinaa def nangam mais loolu bis boo ñëwee ba ci siège bi dafa am beneen doxalin boo war a doxee état damay daa ñenn ñi dañ naan état warul am état d'âme non état bu intérêt taxawee dafa war am état d'âme parce que lii tey di am ci dëkk bii mooy licenciement yi nga xamante ne si ñu ngi koy def suñu doomu réew yi loolu arrangé wul état bi parce que day gën a yokk chômage te bu yokkee chômage li muy gën a yokk mun na jur leneen ak leneen ak leneen ak leneen ak leneen comme secteur boobu ngay wax tey am na ci beneen méthode boo xamante ne si mënoon nañ ko jër ba mu des dàqee damay wax nag dafa am loo xamante ni si comme à chaque fois rek buñ ko tegalee yenn entreprise yi fi nekk parce que entreprise yi fi nekk depuis 1960 wala lu ko ëpp sax ñi ngi fi wala ñenn ñi ñi ngi fi wala ñi nga xamante ni occidentaux yi nga xam dañ fay installé wu dañ fay nekk lu yàgg ñooñu dafa am négociation wala noo war a fonctionnement boo war a doxalee ak ñoom mais boo ñëwee indi ci lépp mun nga nekk ci ces règles mun nga ni man kat wax dëgg fa ne yàlla lii ak lii ak lii laa bëgg ñu accepté la ko. D'accord. mais ñaata personne la ñu mën a wàññi ci say doomu dëkk yoo xamante ni si dañ daan nekk foofu di daan doole. ñaata personne la ñu mën a wàññi après yow loolu lépp day répercuté wu ci yow. moom je pense que ni man actuellement ni gouvernement bi war nañu toog waxtaan def benn concertation ak ñi nga xam Sonko sax lancé na ko def na ko la fois passée. oui jeudi passé mais ñi nga xamante ni si ñoom ñoo gérer secteur privé bi. war nañu toog waxtaan. trouver ay consensus ñoom ñu xamal leen que ni ñëwuñu fi pour def bras de fer ak yéen parce que bu ñu defee bras de fer ak yéen suñuy doomu dëkk ñoo ciy gaañu. mooy li nga gis nii 3000 sax nga wax mais daanaka àgg na 4000 gars yi ñoom ñooy wàññi rek mais àgg na 4000 personnes yoo xamante ni si liggéeyatuñ fa ñu nekk. parce que conditions yi ñu tegal entreprise yi dañ koy nangu mais buñ ko nangu ba pare après. lay danger bi mooy yow day ñëw ci say doomu dëkk. te loolu je pense que ni war nañ koo xoolaat war nañ koo seggaat li nga wax nag ci problème AIBD. man nit laa koo xamante ma objectif ci sama débat. premier ministre ba fa nekkoon ci jamono yi nga xamante ni moom moo jiite woon Ablaye Dièye. moom moo taxaw ni monsieur Ablaye Dièye mi ngi def ay recrutement sauvage loolu ñun ñëpp gis nañu ko. te mu nekk loo xamante ne si dañu koy ñaawlu gis nga lii indi problème bi yëpp. mooy le président de la république day fal nit. ni ko demal nga uti base politique. te loolu danger la. D'accord. administration kenn waru koo politiser. ay institution kenn waru koo politiser Ablaye Dièye bi ñu koy fal AIBD. mais amul woon benn compétence ci domaine boobu. suñu waxante dëgg rek amu ci benn compétence. mais parce que Macky Sall am na lu mu soxla woon Thiès jàppoon ni élection yi ñu génn am na lu mu ci mënoon a def mu jël ko def ko poste boobu ay moom aussi tamit mu commencé def ay recrutement sauvage comme ni ko ministre bi waxee di jël ñoo xam man am na ñoo xamante ne si. xam naa leen amuñu benn compétence ci domaine boobu foofu noonu fal nañ leen fa ñu fay liggéey. ndax loolu waralul tamit dàq gu bëri gi parce que même si bu fekkee ne jàpp nañ ne métti na parce que bu fekkee ne par exemple kenn ku ci nekk rek am na loo xam ne sa njaboot sa famille yaakaar nañ ko ci yow mais ñu jël la dugal la parce que tout à l'heure yaa ngi doon wax ci li nga xam ne moo nekk à la place qu'il faut ñu recruter des personnes yoo xam ne daanaka mën nañoo jàpp ne amuñu compétence ñu dugal leen ci yenn postes yi est-ce que loolu warul loolu tamit licenciement bi gën a bëri. waaw mooy li ma la wax sànq loolu mooy indi licenciement bi mais xam nga tey état du doxee noonu xam nga état am na ñun surtout suñu état yi ni mu demee. soo demoon aux États-Unis wala nga dem ci yenn dëkk yu mag yi à chaque fois dama ubbi benn broche foofu nee naa leen dëkk boo gis secteur privé am état am gàddu ko dëkk boobu du dox gis nga boo demee aux États-Unis secteur privé bi ñooy doxal seen réew. parce que dañu fexe ba seeni secteur privé parallèle ak état bi. mais yow tey exemple tey même bëri na ay boîtes yoo xamante dama la jox je te donne un exemple poste. tey poste bu amee problème état bi Macky Sall est-ce que xam nga moo daan yëkkati ay propre fonds di jox poste pour muy dox. mun naa laa limal yeneen boîtes yoo xamante ne si Macky Sall ci boppam moo daan jël ay fonds boppam di ko jox pour boîtes yooyu noonu di dox. D'accord. parce que dafa bëri ay démembrement yoo xamante si état bu xasee ba affilié wu ci moom rek. bu ñooñu daanoo rek moom aussi moom mooy mujj di jël ay financement am di ko jox parce que bu ko deful rek di nga gis ay jeunes yu dem en chômage comme nii tey ni mu demee nii. xam nañu ne actuellement nii li am AIBD c'est anormal man du ma ko cautionner rafetlu ma ko. mais léegi est-ce que ñooñu nekk fa da nga leen a war a bàyyi ñu dem nekk en chômage. ñooñu nekk fa est-ce que da nga leen a war a bàyyi ñu nekk ci mbedd bi mun na créer banditisme. mun na créer xale jigéen yi di jaay seen bopp nga baal ma ci kàddu gi. mun na créer leneen ak leneen parce que nit ki bu daan am dara di fa sutur la amatu ko mun na dem defi ji leneen kon nag tey solution bi aussi tamit comme ni nga wax dëgg la. du dañ leen fa war a bàyyi ñu dox waaye aussi tamit du dañ leen fa war a jëlee totalement pour que dem créer beneen chômage parce que li ñu nekk ci chômage nii actuellement nii dafa doy. te man gis naa ci ñoo xamante ne si vraiment suñ lay wax seen i problème
da ngay sa xol day tooy parce que ay pères de famille lañu. bon yaakaaruñ lu dul ci loolu ñu nekk tey bu ñu leen fa jëlee tamit loolu day nekk loo xamante ni si mun na pénaliser dëkk bi. voilà. alors ba tey ci cadre licenciement yooyu tey jii lan nga jàpp ni gouvernement peut-être bu ko tegee comme stratégie dina daal di créer beneen bloc boo xam ne ñi nga xam ne dañ leen licencier daanaka ñu wut beneen domaine boo xam ne dañ leen ci daal di dugal ndax lan nga jàpp mooy nekk solution bi. xam nga man ban solution laa gis. il faut que gouvernement bi xam ni du ma ni parce que du responsabilité du ma nekk irresponsable buy taxaw mu ne ma ni dëkk lépp warul jub non du ma wax loolu. xam nga dama lay defal brosse ci des fois manipulation bi dañ ko bàyyi. dañu bàyyi manipulation dañu bàyyi manipulation. lan ngay tuddee manipulation xam nga lan mooy manipulation. comme tey bu ñu nee les 70% Macky Sall il a dépassé gain de 70% ci taux. d'endettement waaw bi mu dugal. mais loolu ñoom xam nañu ni xam nañu en réalité loolu c'est normal mu xeeri loolu c'est normal Ousmane Sonko il le sait bien Diomaye Faye xam na ko bu baax a baax. mais tamit bu ñu toll ni dëkk bi ñu ngi leen a xaar ci lenn ñu bëgg a jël loolu rek automatiquement bëgg a am nu ñu politiser bëgg ko xëpp Macky Sall non bu ñu dégager seen ay responsable. mais quand même Macky Sall il est responsable. parce que moom lañ dénkoon réew mi waaw d'accord naa mais dama ni. d'accord gis nga ñoom loolu ñuy wax noonu ci leb bi ñuy wax ci Macky Sall. xam nañu ni état di demee. xam nga tey état buy dem di leb banque mondiale comme banque yi la comme yow mi nga xamante ni si yow yaa dem bëgg crédit ci banque bi. mais banque bi da nga koy tegal ay conditions yu leer. lu mu gis loo xamante ni leer na ni ko fii bu fi dugalee xaalisam du perte. te sa xam nga ni banque mondiale ay état comme ñun ñoo jël seeni xaalis dugal ko fa ay yeneen i état jël seeni xaalis dugal ko fa gain yooyu noonu ñuy jël di ko jox yeneen état yi ñoom dañ ciy am pourcentage wala xam nga loolu banque mondiale du jël xaalis mu ko di la ko jox pour que yow ngay jël xaalis boobu rek di ko dugal ci lu ma la neex. da lay jox xaalis boo xamante ni si day produire. pour que ñoom aussi tamit ñu ci am benn gain boo xamante ne dañ koy am. 70% yi nga xam dañ koy wax ci Macky Sall. man je suis pas avec Macky Sall parce que am na ci actes yoo xam d'accord ma ci ak moom. mais mun naa la expliquer ni 70% yoon mais c'est tout à fait normal xam nga tey boo demee nga ni man dama bëgg a tabax sama dëkk. wala dama bëgg a def nangam ak nangam sama dëkk. Banque mondiale daf ne la man taux de pourcentage bi ma la mën a leb. boo gisee rapport bi Cour des comptes génne. su ñu waxantee dëgg rek rapport boobu secteur yi nga xamante ni si AIBD ak yeneen secteurs yi nga xamante ni si Macky Sall avant mu fi jóge daf ko privatiser woon. secteurs yooyu yëpp dugal nañ ko ci. xam nga lan moo indi loolu. comme tey yow da nga yor sa kër état ni muy doxee. nit ñëw ni la man kër gi kat benn néeg laa mun a lebal benn néeg bu nekk moom moo jël responsabilité. mais ci biir benn néeg boobu. kii jël responsabilité yow mun nga leen a garanti yow mi nga xam ne yow yaay borom kër yi. d'accord Macky Sall pour mu jot gain boobu pour mu jot loolu muy leb. il a fallu que mu privatiser yenn secteurs yi ci la privatiser AIBD ak yeneen secteurs yoo xamante ne mun naa leen a tudd. d'accord gis nga yooyu noonu ñu jël gain yooyu noonu ñu jël. day am traçabilité parce que banque mondiale bu la lebalee. danaan la pourcentage bi may nañ la ko pour nga def ko ci sa volet éducatif. d'accord mais pourcentage bii nag da nga koy def ci loo xamante ne si lu ñuy gis la muy produire. nga xam ne ñun suñu xaalis du naax saay. léegi Macky Sall pour mu jot ci gain boobu dafa couvrir AIBD couvrir keneen ak keneen ba ci yenn secteurs yi nga xamante ni jël nañu rapport boobu dugal ko ci moom moo leen couvrir Macky Sall moom moo leen couvrir. mais rapport boobu noonu booy def rapport Cour des comptes bu dee ci li nga xamante ni ci bilan Macky Sall ngay wax. waroo cee boole loolu noonu lépp secteur privé yooyu yëpp nga dajale ko boole ko ni Macky Sall passé na 70%. d'accord manipulation la loolu ñoom ci seen bopp xam nañu ni état di fonctionner kon loolu waruñ ci dugg di piéger les Sénégalais kon man je pense que ni comme ni nga koy waxee noonu rek. pour rebondiraat ci loolu nañu xool nan la ñuy toogee ak ñi yor secteur privé yi parce que gis ngeen récemment Serigne Mboup mi génn. di am lu muy ñaxtu nañu xoolaat secteur privé yi nañu toog waxtaan ak ñi nga xam ne ñoo yor secteur privé bi. pour que suñu réew mun a avancer mun a jëm ci kanam. man loolu laa amoon comme solution boo xamante ne jàpp naa ne bu ñu ko defee mun nañu am avancement. daanaka ñu yegg si suñu njeexantalu émission mais également li ñu koy tëjee bokk na ci li nga xam ne moo nekk accord bi war a dox ci diggante réew mu Sénégal ak réew mu Maroc ginnaaw nag comme ni ñu koy waxee nee nañu boo woowee ministre wala nga woo député wala nga woo keneen ak keneen koo xam ne ci régime bi fi jógee nga bokkoon te woo Macky Sall nag day mel ni woowoo kenn nee nañ lu jig njàng Macky Sall mooy njàkk Moustapha Ndiouck Sarré nag nee nañu woowee Macky Sall mu ñëw wax ñu ana ni mu yoree woon réew mi te li nga xam ne moo nekk rapport bi daal di koy génne. xam nga neen nañ ko woo. gis nga mooy li may wax rek à chaque fois. il faut pas que ñuy nax nit ñi ci ay détails. gis nga président de la République. à part haute trahison.
ma lay wax nii je pèse bien mes mots à part haute trahison. oui. te haute trahison li ko mën a identifier li ñu ko mën a identifier dafa bëri. à part loolu. amul kenn ku am prérogative wala ku am pouvoir. wala boo ko defee boog doo liggéey dara sa nguur dina jeex. yow procédure jàpp ministre rek c'est tout un problème waxuma la ak jàpp procédure ngeen ni da ngay jàpp mais haute cour de justice bi quand même ñu ngi koy installé. mais gis nga Macky Sall lan la mun a def ba ñu mun ko woo ci loolu lan lu tangible yow loo gis. mais sénégalais yi ñu ngi koy toppee li nga xam ne moo nekk les 86 personnes yoo xam ne dañoo ñàkk seen bakkan ci manifestation yi 86 personnes kan nga ko mais 86 ñu ngi koy toppee également li nga xam ne moo nekk les 2000 personnes yoo xam ne dañu leen emprisonné relâché du jour au lendemain daan nga dégg ay forces occultes ci dëkk bi n'est-ce pas. oui daan nga ko dégg ci jamono manifestation yi. oui ñaari camp la woon de. mais pourquoi mais quand même kenn ku ci nekk am nga responsabilité. waaw est-ce que xam nga ni Macky Sall su nekkul woon un homme d'état tey Ousmane Sonko Diomaye mii bu amul woon état d'âme bu amul woon lu muy seet Ousmane Sonko Diomaye mii tey fi ñu nekk ni duñ fa nekk. mais nañu delloo si waat xel yi dañu war ay institutions yu dëgër. ministre de l'intérieur ancien ministre de l'intérieur. Antoine Diome am na taxawaay bu mu am bu dul woon moom. tey lii ñu am nii ba ñuy woote démocratie ba dëkk yëpp respecté Sénégal lii loolu duñ ko am il faut pas que ñuy jaxase nit ñi di nax nit ñi ci yoo xamante ni si ay futilité la amul sens. kon yow gisoo haute trahison boobu ci Macky Sall. non dafa amul haute trahison dafa amul parce que am na loo xamante ni si dañ koy gis nii mu leer nañ mais Macky Sall def na bilan mu leer malgré def na ay erreur def na ay te aussi tamit il faut Sénégalais yi bénéficier wu ci. ku mel ni Macky Sall parce que personne Macky Sall dafa nekk lu am solo boo gisee niveau international yow gis nga ni ko gars yi joxe cër ONU ni ñu ko joxe cër fu mu dem gars yi dañ koy déglu je pense que mais pourquoi pas Ousmane Sonko président Diomaye Faye ak Macky Sall mais ñu liggéey ensemble parce que am na lu bëri loo xamante ne. mais Macky moom est-ce que aussi xaar na ñu naan ko kaa ñu liggéey ndax yow jour élection guddi nga daal dajale say bagage aw yoonu bitim réew ndax loolu noonu tamit question boo seetloo RFI biñ ko posé question li mu ci wax leer na fii Sénégal Macky Sall bu fi toogoon sax Diomaye ak Sonko dafay créer embouteillage président dañu am tendance président bu jógee fii pour nga libérer espace bi da ngay bàyyi ñi nga xamante ni si ñoom ñoo la succédé pour que ñu mun a am espace libre. loolu moom moo tax mais loolu ça ne veut pas dire que ni waruñu dem seeti ko mais Macky nag du toog man du ma yor sama li ma yor ñëw toog ne leen kaay leen ma jàppaleen ci force est-ce que ñoom mun nañ il faut ñu bàyyi diabolisation bi il faut ñu bàyyi li ñuy diaboliser Macky Sall def na li mu war a def Sénégal dem na li ci des ñoom la ñu jox ndombal tànk yi dañ leen di ñaanal yàlla réussite am ba li ñuy sóor ci Sénégal lañ koy mbébét lépp am mais feek ñi ngi topp ci li passé nañu jël li passé ñu teg ko ne parce que Sénégal am na loo xamante ni procédure yoo xam buñ ci tegoo dootuñu lijjanti sax ay waxu Macky Sall parce que quoi qu'on puisse dire bilan matériel li Macky Sall def ci Sénégal am na lu mu ubbee Sénégal ba pare. mais quand même bor bi bëri na aussi. bor bi waaw mais da nga gis dëkk bu amul bor. dëkk yëpp day am bor mais États-Unis moo ëpp Sénégal bor. bu Sénégal bi je ne parle même pas dans le cadre di nga xam ne moo nekk le rapport de la Cour des comptes mais également li nga xam ne moo nekk au niveau international. Sénégal bokk na ci pays yi nga xam ne ñoo gën a endetté mais rapport boobu depuis Sénégal nekk pays nekk république. maa ngi door a gis rapport bu amul date bu amul signature rapport bi ñu koy critiquer bëri na. kon Aïssata Tall Sall wax ngay wax. non. man déglu ma sax Aïssata Tall Sall mais li nga xam mais man tamit ñun tamit ay intellectuel lañ dañuy gëstu mais rapport tamit rapport yow tey soo may jox rapport yow mii sax man ak yow nga ma ko jox di nga ma wax jour di nga ma bindal ci rapport bi date bi kañ la nañu waxante dëgg dina am signature. d'accord. mais rapport boobu gisuñu ko mais dañuy waxtaan rek. mais quand même yow moom bokkoo ci ñi nga xam ne Macky Sall dañ koy toppee haute trahison. Macky Sall mënuñu ko toppee haute trahison loolu discours politique la te nañ ko bàyyi loolu kenn mënu ko ci ñoom lan lañuy identifier nit ki def haute trahison nee naa la lenn rek lañ ko mën a toppee mooy crime contre l'humanité yow est-ce que yow da ngay toog nga ne Macky Sall di dee 86 personnes yooyu da nga ko koy jiñ. kan moo sañ a toog ni Macky Sall. responsabilité surtout yéeguñ ko quand même. waaw mais est-ce que force de l'ordre yi bu ñu taxawoon ñoom rek dinañ dóorante ay bal seen biir. waxante dëgg amul ay force de l'ordre yoo xamante ni dagg nañ ci seen i loxo amul ñoo xamante ni ñàkk nañ ci seen i bakkan. nañ waxante dëgg te yow xam nga ni ñi daanoo woon ak booy di jëflante ak ñoom amul kenn ku ci am sañ-sañu jël pistolet di leen ko dur xam nga bu ñu dugg sax ci détail yooyu mais Sénégal wax nañ fi ay forces occultes yoo xamante ni si nguur gi nañ enquêté si loolu. léegi nañ enquêté ci loolu léegi bu dee dañu war a jëlee Macky Sall jarul ñu koy wax man li may bañ moo ñuy nekk danañ def nangam
danañ def nangam nañ ko def bu dee Macky Sall dañ ko war a jëlee parce que dafa def haute trahison nañ ko dem jëlee loolu moom. maanaam daal coow lu bëri li nga bëgg a wax ne. coow lu bëri li jaru ko parce que dañ koo soxla xeer yi dëkk bi dafa metti les gens sont fatigués nit ñi dañu sonn. il faut que nit ñi di dellu ci source bi. nit ñi dañu sonn parce que dëkk bi dafa metti am na lu sénégalais yi di xaar école yaa ngi nii xam nga étudiants yaa ngi nii bourse yaa ngi nii. xam nga enseignement bi ñi ngi jooy santé bi ñi ngi jooy secteur privé bi ñi ngi jooy. emploi des jeunes taxawul mais nañu wante dëgg man Sénégal mais gëj nañu gis homme de tenue yu dem ba la 5 di door a fayeeku le 28 homme de tenue seen salaire dañ ko daan viré mais dëkk bu metti moo tax ñu gis nañ fi homme de tenue yoo xam ne ay fonctionnaires yu dem ba la 5 ba la 10 ñu door leen a fay seen salaire man boîte poste chaque jour ñu woo ma defal conférence de presse dañu bëgg nga ànd ak ñun ci combat bi. d'accord ci loo xamante ni si voilà. tamit loolu mënuñu ko am ci situation dëkk bu mel nii ba pare nga topp ñu rek dinañ def nangam te aussi autre chose il faut que ñu bàyyi nomination yi nañ ko wàññi parce que train de vie de l'état bi ñu doon wax dafa cher. nañ ci bàyyi xel. voilà nañ ci bàyyi xel loolee la ñuy tëjee li nga xam ne moo nekk plateau bi bu ko defee rek attendant ñu daal di lay bàyyi nga tàggatoo ak internet yi. waaw di santaat ñëpp di gërëmaat ñëpp di wax ni kontaan nañu trop ci invitation bi. vraiment di wax ni émission bi am na solo trop. aussi tamit di la remercier bu baax a baax gis nañ engagement ak détermination bi nga am ci diwaanu Thiès. di wax ni képp koo xamante ni dafa yor presse wala mu yor. boîte de communication. war na roy ci yéen parce que nit bu dee da nga yor presse malheureusement nag Sénégal fii ku jug rek di nga am sa presse tijji wax lu la neex voilà am na ci yenn homme politique yoo xam ne sax dañuy fay yenn presse yi pour ñu leen di bindal. loolu aussi il faut ñu bàyyi ko parce que presse dafa nekk lu sacré li nga xamante ni si moom mooy doxal sa dëkk moom mooy wane sa culture dëkk li nga xamante ni si politique gu dëkk moom moo koy wane. je pense que ni loolu war nañ ko seggaat ko ba récemment rek segg bi ñu segg man d'accord ma ci am na ci presse yoo xamante je pense que ni. amuñu woon utiluñu woon foofu waroon nañ leen ci génne. waaw am na ci presse yoo xam ne waroon nañ leen a génne foofu noonu. je pense que ni loolu war nañ ci bàyyiwaat xel bu baax a baax. d'accord waaw ministre bi gère affaire communication bi na bàyyi xel ci loolu bu baax a baax. nañuy woddu suñuy kàddu. fii laa fare mais nii laa fi faree. waaye nii laa faree ci violence nii laa faree ci xasante nii laa faree ci saaga nañu teer suñuy ambition yu ñëpp am benn ambition bi mooy nañu fexe muy presse bi muy secteur privé bi. muy état bi. muy leneen ak leneen. Macky Sall Ousmane Sonko Diomaye Faye ñoom ñëpp dañu war daje ci benn boucle pour intérêt Sénégal pour sauver Sénégal. parce que fi may daanelee sama kàddu dina umu xayri Sénégal bii. régime bii. bu ñu essayé dina am ñoo xamante ne si. dinañ damm seen i carte d'identité seen i carte d'identité électeur dootuñu wooteeti. dina am ñoo xamante ne seen i électeur dootuñu ko gisati. dina am ñoo xamante ne dinañ désespéré wu ci politique gu Sénégal. parce que dañu am yaakaar. dañu am yaakaar bu rëy ci régime bi fi nekk nii. espoir bi nag ñi ngi ñaan suñu borom mi nga xamante ne si moom mooy kàttanal moom mooy dooleel ci barke koor gi. yàlla bu ñuy échec. yàlla nañu am réussite boo xamante ne ñun ñëpp dinañ ci gis suñu bopp parce que buñ ci gisee suñu bopp. moom mooy jàmmi Sénégal ñu politique ci jàmm. politique fair play. xam nga à chaque fois ki Sénégalais jox confiance ñu nangul la ko. di ñaanalaat le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. di remercier le premier ministre Ousmane Sonko. El Malick Ndiaye aussi président de l'Assemblée nationale. ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. di jaajëfal ñëpp di gërëm ñëpp di la remercier yow bu baax a baax. di remercier sa directeur de programme. di remercier PDG bi fi nekk ak ñi nga xam ñoom ñoo nekk ci technique bi. Atkhana Dramé président mouvement Taxawu Askan je vous remercie merci. mu ngi noonu ami internet Allô Sénégal ñu jaajëfal ko bu baax a baax moom Dramé donc tey ji moom la ñu mbokk li nga xam ne moo nekk plateau bi comme ni ma leen ko waxee sànq nag bu leen koy raté tous les matins da ngeen di retrouver li nga xam ne moo nekk seen plateau Allô matin ci koor gi ñu daal di dikkaat yi tamit ci li nga xam ne moo nekk guddi gi à partir de 21h ak li nga xam ne moom la ñuy woowee actu Ramadan ci Allô Sénégal lay xewee n'oubliez pas de partager aimer mais également d'abonner merci beaucoup.